asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi ñëw tey incha allah di leen nuyu di leen ziara di leen ñaanal di sàkku si yéen itam ngeen ñaanal ñu tey nag damaa ñëw pour baaxee leen pour wan leen souverainement bi nga xamante ne ni lu am solo la yaakaar naa ne képp koo xamante ni doomi aadama la rek war na ko am na solo lool waaw mi ngi nii ma leen koy wan seen kanamu écran dafa nekk na mbir moo xam ne neexut a jàngale wala neexut a wane wala man bokk amaguma autorisation wala ma am droit joxe ko fii waaye nag mën naa leen ko présenter nii ngeen gis ko waaw bu ko defee nag ni ngeen ko gisee nii rek la mel souverainement la comme souverainement yi ngeen di sol rek waaye nag yemut ak souverainement yooyu ndax souverainement bii ngeen di gis moom boo ko solee lépp loo xamante ni rek luy gaañ la luy lore la moo xam mu jógee si jinne moo xam mu jógee si doomi aadama lu mu mënti doon rek daf la ci jàppale waaw muy mbir mu am solo lool nag nga xam ne bépp doomi aadama boo xam ne mu ngi dox si kaw suuf war na ko am ndax àddina bi moo tëddee noonu fi mu nekk nii jafe-jafe yeeg génn nii yenn saay nit dogale la wala nga génn yenn saay dugg si oto wala si moto souvent def accident wala sax ngay jëflanteeg nit ñi rek di fonte ak moom mu gaañ la yooyu noonu yëpp dafa jaram bàyyi xel waaw lii ngeen di gis souverainement bii ngeen di gis nii am na solo lool mu ngi nii nag man fi mu nekk nii dama def promotion laa leen defal si fii ba nga xamante ni gàmm gi di jeexee waaw si weeru gàmm bi incha allah dinañ si fas yéene dimbalante ak yéen waaw fii nag ba weeru gàmm di jeexee dina fas yéene dimbalante ak yéen si lépp seen aajo yi ndax lii tey yéen ñi ñuy suivre tey bëgg nañ ngeen am kaaraange bëgg ngeen am wërsëg bëgg ngeen ubbeeku surtout nag kaaraange moom mooy lépp ku ko amul moom jàppal ne amul dara waaw te lii moom tànk mu ngi nekk sa yaram nga koy sol du la diisal lu oyof la rek ni nga ko gisee nii noonu la dafa oyof waaw ñun avant ñu koy kii nag da am niñ koy fi ñu koy xooj da nga koy xooj ba pare weer ko ba mu wow nga jël ko liggéey si li ñu ciy liggéey def si li ñu ciy def ba pare jox ko nit ki mu jëfandikoo ko incha allah rabbi tànk mi ngi yow rek sa xel mën na dal foo jëm mën nga ànd ak moom booy liggéey di dem si bureau mën nga ko sol li ngay sol dégg nga sooy dem marché mën nga ko sol booy tukki mën nga ko sol foo mënti jëm rek xanaa kay li ñu ci aay mooy ngay dem si douche rek di ko sol à part loolu moom fépp foo mënta dem mën nga ko sol waaw kon nag mi ngi nii comme ni ngeen ko gisee képp ku ko soxla rek mën nañoo envoyer message ñu xool niñ ci dimbalante incha allah waaw mu nekk na mbir mu am solo lool comme ni mu leen ko waxee sànq am na solo lool baax na te doomi aadama bu nekkoon na ko am daal si gàttal incha allah am na tam beneen bi ngeen di gis muy affiché seen écran waaw mooy bii nii lii moom ndombo yéen a ngi gis benn carré si digg bi noonu foofu noonu yow mi nga xam ne yaa bëgg lii nii sa tur fi lay ne bu ngeen gisee lii niñ ko tëggee niñ ko liggéeyee nii ngeen xam ne lii nekkut mbir moo xamante ni mbir mu yomb la du jafe la gis ngeen ko nii waaw waaye nag lii moom dafa ëmb àdduna ak li si biiram kaaraange ubbeekaay fatxu lépp daal loo xalaat si àddina doomu aadama bi bëgg ko rek ñun ñu ngi ko liggéey nañ ko fii nii comme ni ngeen ko gisee nii li ndombo lay doon ndombo lay doon bu la neexee sax yow muñ koy jox bu la neexee sax nga óoyee ko deru bukki boobaa nag lay gën a doy waar su boobaa waaw boo ko óoyee deru bukki moom lii nii ñu jox la nga óoyee ko deru bukki moom su boobaa lay gën a doy waar am na solo lool te mënuñoo dem sans lii ñun ak ku mënti doon képp ku la aaye na la nangam baaxul wala nangam boo seetoo ba seet moom mi ngi ko yor jamono ji moo laaj loolu ba fekkoon ne nit ñi dañuy bàyyante suñ bopp kenn du lor kenn ñëpp am jàmm ñëpp am salaam ñëppay réussir mais cat bi làmmiñ bi wax yi sew yi dégg nga def yi ñi ñuy defante seen biir loolu nit ki mënu ko ànd ak gudd fan mënu ko ànd ak am ba pare sa am bi di continuer loolu dafay nekk kon nag foog lii nii alxuraan la bu set wecc lépp lu mu fi wane fii tey alxuraan kese la amul leneen waaw moo xam ndomb bii ma leen présenté mu am solo lool xëy na da nga ko gis fenn waaw bii nii ngeen gis nii itam la même chose moom it
kon nag li ngeen war a am la kon maa ngi yem fii te leen di jox dig daje suba ak jàmm incha allah si yeneen secret incha allah jazakallah xeyran asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh